Kauni kusanu serero Yane kodu se kusanu serero Ambo kibis bangi nonu le 29 juin la fanla Kana chandar dek bu magbi sat met babu keur sey ba nga xamne lu ne xew na fa ci walu tagat yalla lu fa xew kana morlo xaritu president de la republique sop lol ndar andakan mansour fay melni mi amadou mansour mom la tuddé bis bi mudé bis bu mak mansour jël lepp nak ni man kat ken la muy president de la republique mom la ko jox waye nak xam ngeen president de la republique ak ni mel ci ndar neena delo nako ndawña delo nako militant ya delo nako kep ko xamanteni doomi ndar nga mbokk yi dal bis ba ngi non xam ngeen ni morlo lu mu xew le transporteur ya nga ci c'est le 29 juillet ci sat met babu keur sey lamb jangi non elas Agnaro Sokas, Mordal, Yandak Mansour, Bege Begel Maki. Le 22 juin, xam nga ni président de la République, xam nga ni loko tuddu, tuddu kenn ki, Mariam Fay Sall, way neen Mariam Sall rek, président Fondation Service Sénégal. Bis bi dal, benn bis la. Ci sat bu mag ban tuddé Maître Babacar Sey, lamba fa xew, lan moko waral drapeau Amadou Mansour Fay, ministre délégué général à la protection sociale. Sopp lo président kuma andal. Drapeau bi, lamba je tax ñuy wax, moy lan? Xana Elias Diouf melni